الجاهلين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا
kon ñu jëm koo taaral bu baax a baax gannaaw loolu nag dañuy jox sëñ Babou Seck moo am yenn kàddu yu leeral balaa sëñ boobu ñëw ci waxtaan bi kon bisimilah sëñ Babou bu ko defee ñu ngi a'uuzu bika rabbil izzati alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi daje yëpp ñu ngi leen di nuyu jullit ak mbokkam nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi sëriñ Abdou Karim Ndiaye ak sëñ Mamoun bi nga xam ne moo fas yéene def waxtaan wi. di nuyu mbooleem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw te di leen dalal di leen ndokkeel
di leen ñaanal ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tawfiix dëppoo di dëppoo ngërëmal yàlla suñu borom ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bis bii. di fàttali leen loo xam ne waxoon nañ ko ci suba ngir ñi nga xam ne fekke wuñ ko woon dinaa sémbu boo xam ne dañ koo sémbu teg ko ci sunu kanam te ki ci njëkk di kenn ci mbokki jullit yi koo xam ne dafa jël lu mel ni ñaari baag ñu def ko ci yoonu yàlla teg ko ci sunuy loxo muy ñaari pàkk yoo xam ne mi ngi fii ci wetu kër Sëñ Mamour Ndiaye mu jënd ko joxe ko ci diine jox nu ko ñu teg ko ci suñu loxo fas yéene koo saytu def fa daara ji mucc ayib def ko mbooleem yi nga xam ne day daara da ko yittewoo di ci saytu gone yi jullit yi loolu moom la ñuy fàttali booleem di ko yëgal ñi nga xam ne yëgawuñ ko woon dañoo fas yéene insha allahu taala te di ko ñaan mu di ñu jàppale daara joo xam ne sémb nañ ko teg ko ci suñu kanam fas yéene koo liggéey ànd ko sëñ Abdul Karim yi moom nag mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy njëkk a def jëf ju rafet jooju ñu itam nu war ko cee fekk gannaaw bu ñu ci fekkee ñun mbokki dongo yëpp itam ñu ngi jàll mbooleem jullit yëpp kenn ku ci nekk dugal ci loxoom di wacc lay taalal jëli ñu fas yéene koo jàpp moom daara jooju tabax ay nekkuwaay ak mbaar moo xam ne mbaaru jànguwaay lay doon ak mbooleem xeetu woon ak lépp loo xam ne yittewoo na ko rek moom daara ji bu lii wéy rek danañ seet nuñ ciy taxawee te it ñu ngi ciy woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah rek ñu ngi la ciy woo liggéey bi liggéeyu Sëriñ Tuubaa la liggéey bi liggéeyam ñëpp jàpp kenn ku ci nekk rek doxee ci bés lépp lu mu ci def moo xam ne boromam la koy defal te defal yàlla suñu borom yaakaar naa dara la du ci neen kon ñun ñëpp nañ takku nañ laxasaayu parce que bi sëñ Abdou kon daal liggéey baa moom symbole l'islam la mi ngi ci sunu kanam ñu ngi ciy woo ñëpp liggéeyu Sëriñ Tuubaa ngi nii ñu ngi ciy woo kon waxtu bi dafa xaw a gàtt dama xaw a guddi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fas yéene tàmbali waxtaan bi xam naa ne li ñu waxtaan nag suñ ko dégloo danañ ci mën a jëriñoo bu baax a baax loo xam ne ab jullit mënu ko ñàkk a def ci ak dundam muy boo jaay da nga jënd te boo jënd tamit la ngay jënd ma ne waxtaan wu ci lañu sëñ bi dikkal ñu dalal ko wax ba kenn ku nekk soo fi jógee lépp loo xam ne aju na ci nga ngay jëflante sa diggante doomu aadama ci wàllu googu dara du dugg umbati looy laaj yi wala dara loo xam ne da nga koy jëflante kenn mu ñàkk la daal kon su ko defee ñu jox sëriñ bi mu ubbi balaa waxtaanee guddi ci thème boobu ñu déglu ko baax te dégloo ko xol akum xel xol mooy jàpp xel mooy segg di mën a jëriñ kon ñu bàyyi ko xel baax dégloo ko noonu ca ñi xale yi ñu bàyyi xel ci loolu baax ñu ji yi ajmaïn ñu ngi sant yàlla di nuyu kilifa yu tedd yi fi teew di ci jiital kilifa gu tedd gi di sëriñ Abdul Karim ak it di ko sargal ci taxawaay bu rafet boo xam ni moo jur jataay bu mel nii loolu rek day tegtale nekk goo xam ni nekk na ko ca li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi ak li nga xam ni moo taxoon mu sos dëkk bii ñu nekk ginnaaw bu ñu ko nuyu kilifa yu tedd yi fi teew yëpp góor ñeeg jigéen ñeeg dongo daara yeeg xale yeeg mag ñeeg ñëpp di leen ziyaar bu baax di am mbégte it bokk ak ñoom jataay bi day mel ni mbokk mi jëwriñ ji léegi duñ jëlee di wax mi ngi doon soññee tuuti ci lu jëm ci daare alquran joo xam ne dañ ko war a taxawal te alquranul karim ni ma ko junjee léegi mooy li nga xam ni moo taxoon sëriñ bi daanaka sanc dëkk bi mu am wàccuwaay ci moom lool bokk na ci lim ci njëkk a taxawal mooy ay daare alquran ci la taxawale daara jee nekk ca Ndaam muy Lasar dénkoon ko sëriñ Mbacke Bousso ginnaaw ba mu jóge fi jàll Gede taxawal daara jee nekk ca Darul Alimul Xabiir Ndaam ni ki noonu ak yeneen daara yu bari yoo xam ni sëriñ bi moo ko taxawalal boppam loolu nag day tegtale ni kon suñu wootee ngir taxawu daara
loolu kenn ku nekk war na caa bay aw laajtam te xam ni loolu mooy ndigalul sharia alquranul karim loolu mooy ndigalul lislaam it xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën mooy ki jàng alquran ak di ko jàngale si yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon téere bii te mooy alquran danaa ci yëkkati ay nit suufeel ci nit danaa ci yëkkati ay nit ba ñu kawe lool danaa ci suufeel nit it ba mu suufe lool loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon suñu bëggee bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla di yëkkati ci téere alquran bii mooy ñu koy taxawu ni ko sëriñ bi di defee di jàngal xale yi bokk na ci it lii tax nit ki am yëkkati ko googu it muy taxawu alquran ci kam kàttanam te bokk na ci taxawu alquran taxawu daaree alquran yi ba mu samp kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp ñu nit di ci soññ ñëpp ngir ñu jàpp ci daara ji ba mu taxaw ndax loolu kat mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ci dëkk bi lu fi gën a yaatu rek muy gën a baax wa maskana taallumi loolu mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi te yàlla dogal xale yi wala mbokki taalibe yi am gis-gis bu rafet ngir bëgg koo tabax kon kenn ku nekk war na ci góorgóorlu bu baax a baax bala ñoo jàll ci waxtaan yi ñu leen di soññ ci taxawaay bu rafet bii ci taxawu daara ji gën a góorgóorlu bu baax ci alquranul karim ñu bari ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yoo xam ne nasaraan lañ fay jàng lu dul loolu dañ koy jógee di ko taxawuwaat rawatina nag koo xam ni ci daaree alquranul karim nga jógee la nga fa xamee benn arab rek su fekkoon bëgg nga koo fay doo ko mën a fay ba faaw kookee nag wax dëgg yàlla lépp looy def su fekkee fàtte nga ko ca rek mooy xamu valeur la nga fa jëlee woon te la nga fa jëlee woon it barke ba la koy yokk mooy nga taxaw ca fonk ko fonkeel ga nga xam ne moo ca war te mooy baax a baax ci taxawu ko di soññu sama bopp di soññu ñëpp it ci daaree alquran ju karim ji fexe ba mu taxaw jëmm ndax dëkk bi dafa gën a yaatu moo taxit daara yi war a gën a yaatu gën a bari ndax Sëriñ Tuubaa loolu rek mooy li nga xam ne moom la ci bëggoon kon nag kenn ku nekk da caa war a jàpp ci kem kattanam def ca man-manam su fekkee loolu weesu na nag ñu bëgg a ñëw ci thème boo xam ni wala wàll boo xam ni bu am solo la di jënd ak jaay jënd ak jaay nag ñun ñëpp kenn mënu cee génn ndax àdduna moo ko laaj kenn ku nekk kuy dund ku nekk dana jënd dana jaay kon mbir la moo xam ni moo àdduna ànd l'islam nag nekk gi mu nekk diine ju mat sëkk yoo xam ne bàyyiwul dara moo taxit mu teg ay tënk ak i tëraliin ci jënd ak jaay ay tënk ak i tëraliin ci jënd ak jaay te it kenn ku nekk war naa xam tënk yooyee ak tëraliin yooyee tënk yi ak tëraliin yi l'islam tegu ko ludul ngir mu amal ñu njariñ ngir suñu njariñ ñun ñi nga xam ni ñoo seq jënd ak jaay ndax ñu seq ak jënd ak jaay mooy kii jënd ak kii jaay rek ak marché bi fexe ba def ko ci yëngatu nag jënd ak jaay ñun ñëpp a koy def loolu ni commerçant yi nekk ca marché ba rek a koy def waaye ñëpp ñooy jënd di jaay liñ ci bàyyiloo xel moo di ni wuuteeg tëralini charia yooyu mooy sabab coonaak jafe-jafe yu bari ci ñuy dund ci suñu jamono ji te ak ñàkk bu tasaaroo ak xat-xat ak i jafe-jafe crise bi ñuy wax lu ci bari ñàkk a tënku ci tëralini charia ci jënd ak jaay moo ko waral te loolu tubaab yi sax dem nañ ba di ko xam ne di ko seere ba naan sax dañuy ubbi ay jàngukaay yoo xam ni ca biir école tubaab yi lañ koy tijji ca France ak Amérique ak feneen di fa jàngale charia naka la tërale jënd ak jaay ndax ñoom gis nañ ni seenu tëralin ci wàllu googu am na échec seenu tëralin ci wàllu googu am na njuumte désordre am na ca andi na jafe-jafe yoo xam ne mënuñ caa génn ñu ne waa comme que l'islam teg na ci tëralin wu rafet ñun dañ koo sàkku ji foofa moo tax université yu bari léegi dañ koy jàngale li ñuy tuddee finance islamique kon loo
xam ni da cay yëngutu rek war na caa xam lan la ca lislaam bëgg. Sëriñ Tuubaa dina koy wax ci Tazawudu Siraar de wax naa kenn ku nit ki fi ñu koy daane mooy mu dugg ci diine wala mu dugg ci loo xam ne xamu ca lan mooy ci attab sharia waaw loo xam ne xamu ca lan mooy attab sharia dam nañ sax banaan jaamu yàlla gi sax soo koy def te xamoo ca lu cay farataak lu cay sunna du baax comme ni mu ko jàngalee ci Tazawudu Siraar kon ñu nit war nañoo xam lu bu baax bu wér lu aju ci jënd ak jaay ak tëral yi nga xam ne moom la ci sharia tëral na ko leer ni nit ñi mënees na leen a nax waaye suñu borom moom kenn mënu ko nax ëllëg it yàlla da koy lijjanti xam ku jullit bi xam loolu moo tax suy jënd wala muy jaay wala muy jëflante da cay bàyyi xel ëllëg lu bare bare moo tax jëflante ba di tegu ci yoon ñeneen ñi nag comme que duñu bàyyi xel ëllëg moo tax seenu jëflante ci jënd ak jaay du aw yoon mu andi leen ay crise ak i jafe-jafe ci àdduna kon jënd ak jaay daal lu am solo la ñu war a daje di ko waxtaan te mbir la moo xam ni mboolem thèmes yi ñuy waxtaane ci diine lu ko ci gën a am solo bariwut te lu néew la ñuy dajaloo di ko jéem a xam lan lañu suñu diine digal ci wàllu boobu ci jënd ak jaay te guddeeg bëccëg ñi ngi ci yëngut kon nag mbir la moo xam ni ay donga daal rek mën a xalaat bu rafet noonu jaay nag mooy weccee alal la jaay kenn ku ne xam na ko mooy weccee alal mooy da ngaa am loo bëgg alal mooy lu ñuy jariñoo te kay soxla na li nga yor nga jox ko mu jox la bu njëkk sax daanaka daawut am xeeti xaalis yi ñu yor waaye dañ daa weccee rek waaw jox la taabal ji nga jox ma sa course bi loolu jaay la tudd donte xaalis am ca kon jaay moom weccee la rek weccee boo xam ne ñun ñaar ñëpp dañ ci d'accord juboo ca jaay mooy weccee alal jox la alal ji nga jox ma ji nga yor te ñun ñaar ñëpp ñu gërëm looloolee doy loo ko ànd ca kon jaay mooy loolu dafa am nag ay sartam ba ca jiitu mooy juboo jaay ngir mu am fokk juboo am diggante kiy jaay ak kiy jënd lu dul koo xam ni dañ koo forcé ni ko jaayal borom yi bor yoo amee nit te mënu leen a fay ñuy jënd ay biens di ko jaay ngir mën a fay ñooñee moom mën naa bañ a jubu waaye du seen jaay moo wér waaye liy cosaan ci jënd ak jaay mooy juboo da cay am juboo ga nag léeg-léeg mën naa nekk ay wax jaay naa la jënd naa léeg-léeg it mën naa nekk jëf dong ma jox la nga jox ma su boobaa it juboo ga am na kon jënd ak jaay sart ba ci njëkk mooy juboo am ca ci juboo amut du mën a fasu du mën a baax ñaareelu sart ba mooy ka koy def na nekk ku mesure na nekk ku ràññee nit ku ràññeewut su jaayee wala mu jënd ma du wéy su fekkee koo xam ne yàlla daa def yaram mu sutante xel ma naqari su di jëndeeg jaay jënd ak jaay da du wéyal te du wéy ndax ka ko def moom daa am sart bu manqué mooy sartu xel ràññee ni ko noonu it ki nga xam ni yaram wa daa dese nga xam ne xel ma matut moom it su jëndeeg jaay jënd ak jaay ga du wéy waaw su fekkoon koo xam ne xel ma daa naqari daa ñëw ne la sama kër day jaay naa la ko ci junni wala ñaari junni bala moo wér rek mbokk ya dañoo ñëw ni juboo nañ ci suñ ko wéyalee mu wéy waaye li fekk mbokk ya waxuñ ni day wéy njaay moomee dañ koy firi gone it su jëndee wala mu jaay njaay ma du wér jënd ga it du wér lu dul ci yu ndaw ndawaan yi nga xam ni gone baaxoo na koo jënd lu mel ni tàngal loo mel ni miskit wala lu mel ni big lu tuuti loo xam ne daal taxu koo seer yooyu moom ñoom am nañ seen jënd ak jaay doon te seen xel matul waaye nag su ne gone gi ñëwoon ne la man kat sama baay daa génn àdduna bàyyee ma fi kër ga jaay naa la ko ñaata jaay naa la ko junni ñaari junni jaay moomee du wéy ndax ba xale baaxuwut a jaay lu toll noonu te it moom xelam matu boo xam ne mën na jaay jënd ak jaay kon kooku ak njëndam akum njaayam du wéy dañuy bàyyi ba mbokk yi ñëw suñ ko wéyalee mu wéy suñ ko wéyalu dañ koy ficci jaay ma day ficceeku waaye su dee xale yi li ñuy jënd ci bitig yi ndaw ndawaan yooyu nag moom suñ ko jëndee day wéy ndax loolu ñoom baaxoo nañ koo def kon jaay li ciy cosaan mooy dafa dagan alquran moo ko dag wa halallahu al-bay'a wa harrama riba
alquran daa daganal njaay araamal riba yëmut ci daganal ko sax waaye da cee soññee ba tey nee na ñëpp ci loxo mooy jënd ak jaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon fàggu day yi ci gën mooy njaay mu sell ak nit ke la muy jëf ci loxo nga xam ci dooleem nga koy jëf kon njaay sàrt bu njëkk mooy jubóo ñaareel ba ko koy def naa mu xel nekk ku ràññee ñetteel ba la ñuy jaay na nekk alal li ñuy jaay su dul alal it su boobaa njaay moo du mën a wéy waaw ku jaay loo xam ni ñàkk solo la loo xam ni mënuñu koo tudde alal su boobaa njaay moo du mën a wéy ku foroonu bant wala xobi garab ne la dama la koy jaay loolu du doon am njaay ndax lam la jaay dadut alal mooy dadut luñ mën a jariñoo waaw lu ñuy jariñoo doonu ko kon yu ñàkk solo yi ku ko jaay njaay moo du mën a wéy ñaar benn bi rek nag mooy liggéey su demoon ba yàqu nag teel a beneen bi la ko tàmbalee liggéey ndax xam ne benn bi mënees na koo dindi jaay ko nit sax lañ koy jaay waaye ndax nit ki sañ naa jaay ak cëram waaw cër nit ki sañu ko jaay ndax moomu ko yow sa bopp sa cër danga ko moomut ndax yow da nga moom sa bopp yàlla la moom cër yi yëpp kon sa ñëw ciy jëfandikoo nu mu la neex kon ne man de samay cër maa ko moom kon sama nopp bi su ma neexee nag ko sànni day dem dañuy sàtt it ñu xam la ñuy jaay lu mu ne woon jaay naa la li nekk ci biir kees gii te xamoo lu ne ca biir njaay ma du wéy ndax la ñuy jaay marchandise ma dañuy bëgg a xam lu mu benn ñu melal la ko gisoo ko waaye melal nañ la nam mel ba nga xam ko wala boog gisoo ko waaye jox nañ la nataal bu koy nataal boo xam ni mën na koo misaal su boobaa it da nga sañ a jënd ak jaay nit kii da koo sañ a def suñ ne mbir dafa dagan nag moo di ni lu la neex nga koy doxe suñ ne lekk dafa dagan lu la neex sañ nga koo lekk lu dul la ñu ca seetee dañ koy seetee ay benn rek ñu la nga bàyyi yooyu suñ ne naan dafa dagan loo gis rek sañ nga koo naan jërul ngay laaj naan lii mën naa koo naan am déet lépp dagan na ci yow ba mu des la ñu ca seetee rek te loolee lu néew lay doon te loolu yomb sariya moo koy waral xoolal li nga xam ne moom la ñuy lekk ni mu bare te seetee ni dama koy tere li ñuy naan xoolal façon naan yi ni mu bare kenn xamul nu mu toll waaye yu néew la ca seetee ni ko dafa tere njaay it mboolem xeeti njaay yëpp da koo daganal ba mu des yenn yoo xam ku jaay ay xërëm jaay naa la xërëm bii su boobaa njaay moo baax ndax la ñuy jaay day lu araam su fekkoon ab njabarkat la nga koy jox ngir mu defal la ba diw sàngam daal marchandise am ma yàqu ndax sama marchandise di jar su boobaa day araam nga jëndanteeg moom te wàllu googee ndax mbir la moo xam ni dañ koo araamal ni ko noonu ab xaj ak ab dawkat jaay ko dafa araam ndax l'islam da koy tere day tere ñu téye ko ci sunu kër yi wala ñu ko ciy denc lu dul dawkat boo xam ne dañ koy jublu di te rëbb wala yu ni demee ni ko noonu deret l'islam daa tere ko ko jaay ndax dafa sobewu lépp lu sobewu rek dañuy tere ko ko jaay deret kenn du sañu koo jaay te lu mel ni sàngara dafa sobewu dafa araam moom it kenn sañu koo jaay lu mel ni medd moom it ni ko noonu loo xam ne it dañ koy fo ni ki mel ni guitare boo xam ne dañ koy tëgg wala tama yooyu dafa araama jaay ndax l'islam da koo tere ndax lépp loo xam ni foo la l'islam da koo tere moo tax jaay tama wala lu ni demee daf lu araam ndax koy tere waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon araamal naa ci yéen ngeen jaay sàngara wala médd wala mbaam xoox wala ay xërëm wala ñu ni demee ni woon nit dara naa nit njëgub deret nga jaay nit ki sa deret loolu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere woon ab dawkat comme ni ñu ko wax ab xaj moom it da koo tere woon ci xadis yoo xam ne wér la kon sart bi tax sabab bi tax njaay araam mooy la ngay jaay sobewu wala mu nekk lu ñuy tere lépp lu sobewu wala ñu koy tere rek jaayante yi ak jëndante du wér ñaareelu sabab ba mooy mu nekk buntu buy jëmale ci lu araam waaw pas-pas ba wala la ñuy jaayante ak jëndante boo tudd mën na jur lu araam ni ki jaay ak jënd ci waxtu wu ñuy jullee ajjuma suñ fa nekkee di jaay ak jënd mën naa sabab ñu bañ a julli ci ajjuma su boobaa jëndante ak jaayante ca waxtu woowee day araam jëndante ak jaayante ca waxtu woowee day araam su dee ci suñu mazhab sax dañ koy firi jaay man dox dañ koy dindiwaat
jamono joo xam ni fitna daa bari nit ñaa ngi xeex noonoon te gi bari ku ca jaay jaasi wala nga jaay ca pistolet def nga lu arab ndax loolee mën naa sabab ñu jëm ci lu arab ndax da ngay jaay man ngànnaay la mën na koo jëfandikoo ci lu arab su boobaa jënd ak jaayante ngànnaay ci jamono fitna dañ koy aramal kon ñaareelu sabab ba mooy muy bijj lu arab muy tey ñu julli ci àjjuma wala muy tax ñun ñi di xeex ñu jur fitna ci seen biir. ñetteelu sabab bi ci tax njaay mi ñu tere ko yëpp mooy mu làmboo ay nax wala am ca umpule bu nekk ca biir loo xam ni léeru ay nax su amee ci njaay wala umpule am ca biir it moom it l'islam da koy tere su boobaa njaay ma du mën a wér ni ki carte daal léeru waaw xamoo da ngay gañe wala doo gañe su boobaa lëndëm googee ca am ak nax ya am ca biir moo tax l'islam aramal ni ki noonu it bokk na ci suñ jamono jii li ñuy def tudde ko assurance bokk na ci njaay yi nga xam ni daal lëndëm dennante jaay la mu lëndëm man kat da ngay ñëw jox ma weer wu nekk wala ñetti weer yu nekk wala at mu nekk nga jox ma juróom-benn junni ci sa oto bii su ko defee saa yu yàqoo nag maa la koy taxawul waaye su ma la ko joxee fukki at te yàquwut nag yàlla dogal bañ teqali ko te yàquwut loolee ma la joxoon dama koy perte ñàkk loolee ma la joxoon dama koy ñàkk kon ay nax dugg na ca biir kon jëflante ba nekkatul jëflante bu rafet loolu ñuy tuddee assurance jamono ji danañ koy jëfandikoo waaye l'islam da koy tere ndax daa ànd ak ay nax ci biir yow it da ngay joxe te mën naa am doo jariñ da ngay joxe sa alal foo toll ngir su oto bi yàqoo wala mu am accident ñu taxawu la te léeg-léeg mën ngaa joxe ba noppi kenn du la taxaw kenn du la taxaw te loolu sax léeg-léeg mooy gën a bari kon loolu nax ga nekk ca biir ak réer ñàkk a leer ga moo tax li nga xam ni mënoo koo jébbale soo ko jaayee picc mee ca kaw garab ga de jaay naa la ngeen jënd man ko jox ma du man jël jox la lépp loo xam ni ki la ko jaay du ko mën a jël jox la ko loolu it jaay ko njaay ma du fasu dañ koy tere dañ koy araamal ni ki aw jën ci biirum ndox wala mbicc ca kaw garab ga wala nu ni demee bokk na ci jaay yooyu yi nga xam ni amoon na bu njëkk te l'islam daa ko tere it moo di ni dañ jaay nit ki day ñëw di la jaay ab yéere ñu tudde mu laama sax waaye ne la nag da ngay laal ci kaw rek waaye doon lemmat man ngaa laal daal waaye doon lemmat ma jaay la ko su boobaa yi dañ koy tere waaw day ndax day mel ni am na lu muy nëbb ca biir wala man kat li ma yor fii laa lay sànni rek nu mu toll nga xam ne noonu la toll yow it nga jox ma li nga yor waaw nu mu toll yi baax na loolu la ñuy tudde bay on munabaza moom it l'islam da koy tere wala nga ne ko sama tool bii day toolu mango la wala tool banana la wala orange la dama la ko bëgg a jaay fukki at yi yëpp lu ci génne yaa ko moom su boobaa yi day alam ndax xamuñ na cay génn nu mu toll waaw day mel ni umpule am na ca biir te njaay saa yu umpule amee ca biir rek su boobaa dañ koy tàgg ndax xamoo ba xam at mii mën naa meññ at male du meññ mën nga cee mën naa am ñetti at par garab ya dee loolu lépp day tax réere googu ca am umpule googu ca am mooy tax njaay ma l'islam du kanam li ñu tudde bayoon muaawam wala nga jaay tool boo xam ni naatagut weesoo gut yàqu masalan ji gerte mu sax rek nga ne jaay naa la toolu gerte su boobaa jaay dañ koy araamal wala mu toolu leneen lu mën a doon luy meññi waaye moom meññagut ba ñor daal jigeegut ñor nga jaay ko su boobaa dañ koy tar waaye nag su fekkoon gerte gi dem na ba nga xam ne mën ngaa buddi ak góoñ xool mu tàmbalee muus xam ne tàmbalee naa ñor su boobaa sañ nga koo jaay waaye li fekk eggut foofu nag duñ ko sañ a jaay bokk na ci jaay yi nga xam ne day ànd ak réer lu bari doo ko ci xam kumple da cay am mooy nga jaay ko barab boo xam ni dañu barab bii kat suuf la soo xam ne or dafay am wala jama léeg-léeg day am ci yenn dëkk yi ñu ñëw ci tafes gi ñu jaay la fa ab hectare wala ñu jaay la fa nangami mètre yow nga lay ko lu ca nekk ci or wala wurus rek nga jël yóbbu sa kër waaw loolu njaay ma dañ koy tere ndax mën ngaa lay ba sonn doo gis dara mën ngaa lay gis lu ëpp lan ca defoon su boobaa comme que umpulante am na tey day su ko nangu
dañuy sàrt kay da ngay lay soo layee ba noppi lu mu toll nga ñëw ñu waxaale ne jaay la ko waaye jaay naa la rek suuf si yow yaay lay xool ba xam wala daal ci géej gi yow yaay lay xool ba xam course dana ci am wala déet loolu su boobaa umpule da caa am ci biir. bokk na ci njaayi umpule yi mooy nga jaay am ak jur boo xam ne daa am nga ne ko sama xar mii de ëmb bi ne ci biiram jaay naa la ko su juree yaa ko moom su boobaa it dañ koy tere ndax xamoo ba xam dana judd wala du judd dana fa ndax góor la wala jigéen lu mu doon lu ca bari xamuñu ko comme que umpule am nekk nag moom it dañ koy tere kon bépp njaay mu am ay nax wala umpule am ca njaay ma fas yu lislaam nangu. ñetteel ba ci sabab njaay araam mooy njaay ma ànd ak lor ca biir bari na lislaam njaay yum tere lor ja ne ca biir moo tax mu aaya bokk na ci lor yi nit di waxaale am sabal bii mu ne ko jaay ma ko ku ñëwloo ci man fukki junni ñuy nekk di waxaale noppee bu ñëw nga ñëw ne moom da fay na la fukki junni waaye mën naa ci fukk ak ñaar su boobaa def na lu aram ndax day mel ni lor kenn ca ñoom ñaar dalaa tax a jóg day mel ni kiy jënd nar koo jariñoo da nga ko bëgg a lor kon njaay su lor amee it dañ koy tere bokk na ci njaay yi lislaam di tere yi li ñuy tuddee an najas muy kompaloo kiy jënd bàyyi ba muy jënd di fay dañ ni lii day fay naa ci fukki junni yow nga daal doxe ne ca ginnaaw fekk waa ji yor na ca ñett nga jënd ca benn fukki junni ak juróom daal koy fay léegi jël nag daal dem mel ni mu ne ko gis nga kii léegi fukki junni ak juróom laa ko jaayee xanaa gisoo ko léegi moom it mu daal di koy gëm daal di lay fay fukki junni ak juróom wala fukki ñeent boo xam ne daa jëm ci njaay rek alaamal gëm koy dugal benn day protéger kiy jënd wala kiy jaay wala muy protéger marchandise ma ba am yàlla ja ca nekk mooy tax mu alaamal bokk na ci njaay yi nga xam ni lor da cay am li ñuy tuddee talaqi rukbaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkee ay commerçant dañoo jóge ci biti dëkk ba di ñëw excès guñ ci dëkk bi dañuy tere nga dogaale leen jënd lañ yor ngir mën koo jaay ci dëkk bi day def dañoo leen a dogal ndax soo leen dogalee ñoom xamaguñ marché bi nekk ci dëkk bi ñaata la ñuy jaayee nga dogale leen nag jënd ko lu yomb ñëw jaayee ko waa marché bi lu cher su boobaa loolu dañ koy tere loolu ñu tuddee talaqi rukbaan dañ leen di bàyyi ba ñëw ci dëkk bi su ko defee waa dëkk bépp jariñoo ci noonu wala boog ñu jaayee loo xam ni moo leen gërëm moom lañ gërëm waaye soo demee jënde ko lu cher ñëw jaayee ko waa dëkk bi lu jënde ko lu yomb jaayee ko waa dëkk bi lu cher su boobaa yaa ngi leen di lor dañ tuddee talaqi rukbaan bayoo xaadirin li baadin soo xam ne ab kaw la masalan ci wax yi miinu fi ñëw di jaay marchandise am daa ne lii dana ma ko fay yoroon waaye suba damaa bëgg a xëy jaayee ko nga xam ni kii rek soo ko jaayee ca marché ba dana neex ci waa marché bi moom sax ñaata lay jar dana ko dee bàyyi su ma la ko jaayee ci lay gën ci yow soo ko jaayee wax nga dëgg mën naa gën ci moom waaye du gën ci waa marché bi yow koy bàyyi mu dem ak boppam jaayee ko boppam loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere yooyu yëpp soo ko seetloo da ngay gis ni masalan ab déeg la dañuy dégg bi daal comme que ci sama tool yi bàyyi la nekk daal damay jaay ndox moomu kenn sañu koo jaay ndox yëpp a ko bokk ni ki noonu am ñax yëpp a ko bokk kenn sañu koo jaay ni ki noonu sawara sawara it kenn sañu koo jaay ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne nit ñee ko bokk lu dul nit ki da caa defi pexe boppam su fekkee nag ndox ma yaa ko jëlee ci barab tàngam andi ko ba mu egsi su boobaa sañ nga koo jaay wala ndox ma yaa ko wutal mbuus bu mu nekk su boobaa sañ nga koo jaay ndox ma yaa ko segga sañ nga koo jaay waaye su fekkee nan meloon rek xam ni asamaan see ko wàcce rek mu taa nga daal di koy jagoo daal ni nit ñi kaay leen ma jaay leen déedéet su boobaa sañoo leen koo jaay bala ñu koo sañee jaay rek day fekk yow nga def ca dara waaw nga def ca dara sab coono buy tax nag nga sañ koo jaay wutal nga koy ci am ñaxe kenn suñu koo jaay ñëpp ko bokk ni ki noonu it bokk na ci l'islam li mu bëgg ñëpp bokk ko it loo am ak jur bu góor nga ni diw kat dama laa bëgg a abal sama koy mii wala sama nag wii ngir nga boole koog sa xar yu jigéen ñi wala sa nag yu jigéen ñi su boobaa it loolu sañee su ko jaay
da nga ko koy abal rek waaye jaay nga dañ koy taaj dañ koo araamal islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daal say xar wala lu ñuy demee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa tere ndax mbir la yoo xam nit ki nag da cee war a laa biir maye ko ndax may benn cër ci say cër su boobaa sañ nga ko may ab cër ci say cër su fekkee dana ko xettali waaye su fekkee suñ ko ko mayee du tax mu mucc su boobaa sax doo ko sañ a may ni ki noonu it yow mi ñu koy jëlee bu mu waral ci yow ak faatu loolu jiw sax damaa bëgg a jël sama xol bi may ko ñu dindi ko sama bos man ma faatu moom mu dund su boobaa loolu doo ko sañ masalan deret ji sañ nga ko maye waaye su fekkee da lay jural ay wéré bi da nga xiiboon ba amoo kàttan ga su boobaa it dootoo ko sañ a maye bokk na ci liy sabab njaay aram ba tey mu am ay pexe ca biir yoo xam ni dañ caa jublu pexe ya day jur ak riba masalan nit koo xam ne daa soxla xaalis nga ne ko man kat sama marchandise bi mën naa la ko lebal nga jël marchandise lebal ko mu jël marchandise ma nga lebal ko fukki junni ba mu jël nga ne ko waaye nag comme que yow xaalis nga soxla marchandise bi soxla woo ko teg ma koo jaayaat mu ko waaw nangu naa ne koo jaayaat man ko waaye man nag juróomi junni laa koy jënd nga xam ne yaa ko lebal léegi fukki junni jëndewaat ko ci moom juróomi junni ndax xam nga ni xaalis la soxla waaye soxlawul marchandise la loolu ay pexe la ngir njaay ma ñu tere ni ki jaay li ñuy tudde muus ñu ko sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara tere ko jaay ndax dañ ni moom kat daanaka bu mu tagaar la amul benn njariñ boo xam ne mën na ko amal nit kon soo ko jaayee nit lor nga ko doonte bëgg na ko it sañu ko jaay wala ay ndegment wala luy dox lu mel ni xasat yi di naaw ay weñ wala yu ni demee wala ay melentaan loo xam daal amul benn njariñ te kenn du ko wutal ab àpp boo xam ni su egsee dees koy delloo si waat ci sa bopp nit ki noonu it njaay moo xam ni mënoo koo jox borom te saas ni ñu ko junjee woon léegi masalan yow dañoo teg loxo ci sa kër nga ni sama kër gi de jaay naa la ko waaye nag dañ cee toog loxo saa yu ñu ci teggee loxo bi rek danaa la ko jox su boobaa yow doo ko sañ a jaay nag ndax mënoo koo jox borom ci saase su boobaa sañoo koo jaay wala dañ koo sàcc waaye ñu ngi koy wër suñ ko gisee rek danaa la ko jox jaay naa la ko waaye nag dañ koo jël ci man waaye saa yu maa ngi koy seet saa yu ma ko gisee rek danaa la ko delloo su boobaa it dootoo ko sañ wala nga jënd marchandise muy jóge Ndakaaru excès bu jotagoo ci nga jaay ko nit ñi sama marchandise bi da mi ngi ci yoon bi waaye su excès nag nangam ak nangam la su excès jaay naa la mu jox la ngay xaar su boobaa it loolu dañ koy tere ndax te day nekk jaay loo xam ni mën a koo jox ndax xamoo ba xam dana ex mën naa am ak gàllankoor ca yoon lu ne mën na caa am ca biir su boobaa it loolu day nekk jaay moo xam ni dañ koy tere doo ko sañ a jaay bokk na ci jaay yi araam it xeetu njaay yi wu xew wu ñuy def boo xam ne dañ lay luye kër gi dama la koo luye fekk fukki at waaye fekk fukki at soo ko fi dëkkee ma luye la ko weer wu dee nga joxe ñaar fukki junni fukki at yi soo ko fi nekkee yaa ko moom fukki at yi su jeexee yaa moom kër su boobaa day mel ni luyaas la bu ànd ak njaay ca biir waaye nag diggante fukki at yi soo fi génnee kër gi moom ñaar waaye li fekk yaa ngi fi fukki at yi su fukki at yi jeexee nag yaa moom kër su boobaa loolu dañ koy araamal loolu la ñuy tuddee luyaas boo xam ne dañ caa laxas am njaay li ngay man kay mooy nga ne ko jaay naa la kër gi waaye nag fekk fukki at yii weer wu dee da nga ma ciy jox nangam nga xam ni moom su demoon ba mënatu laa jox lam la joxoon da nga ko koy delloo lam la joxoon da nga ko koy delloo su boobaa moom dara du ci nekk mooy njaay la moo xam ne rek da nga ko woyofalal mu la koy jox ndànk-ndànk waaye soo ne ko dama la ko luye waaye ci sàpp nag nga toog fi fukki at soo fi génnee ci diggante bi moom ñàkk nga su boobaa loolu dañ koy tey bokk ci njaay yi nga xam ne dañ koy tere boo ko tàmbalee man li ma ci yor maa ko denc bu baax a baax suñ demee ba nit ñi sonn nag su ma ko génnee danaa ko mën a jaayee lu cher su boobaa su da nga jaay nekkul njaay mu baax ndax da ngaa def li wax tuddee ixtikaar waaye su fekkee nit ñi soxlawuñ ko nag am ceeb bi daa bari lool kenn ku ne mën naa jënd nit ñi soxlawuñ te dinaa ko gën a denc rek ndax ci kanam tuuti nit ñi danañ ci gën a mën a fay lu cher su boobaa
loolu la ñuy tuddee ixtikaar def nga lu araam waaye nag su fekkee nit ñi bari nañ ko ñëpp ko su boobaa moom def na lu araam njaayin woowu dañ koy tere ndax sàkkal na la njëkk sàmmee rek su boobaa sañ nañu sàkk ak njëkk boo xam ne kenn du ko sañ a weesu te su boobaa l'islam dana ko nangu loolu la ñuy tuddee ak tasahir